dëgg la de bu ñu fàtte 21h na ñëpp dem ku lu waaye di jënd na ko teel a jënd rek. lan moo xewoon Mbuur lu xew Mbuur mbas mi jóge fi ñu ñëpp ñu àndandoo xeex mbas mi. yàlla baax na ñu ñëpp nañ àndandoo xeex mbas mi. yàlla baax na te mbas mi bu ko kenn féetewoo politique ko wala nga defe ko neneen. mais man dama lu ma ci jaaxal. combat international la. moo tax ñuy tëj nit ñi guddi di leen tijji bëccëg. ah mais waa kër docteur ñoo ko wax. waaw ma bëggoon naa ñu wax ñu lu tax. ah waa kër docteur daal waa kër docteur daal docteur daal su la bindalee garab gi ne la naanal bii doo ko laaj lu tax may naan bii. lu tax naanu mbàcc daal lu tax. déedéet doo ko ni sama lii ak lii mooy metti lan moo tax nga bind ma lii. soo ne ko lii c'est pas pour rien sax ñu ne la bu traitement bi jeexee nga dellu si. waaw dama ni. waa kër docteur daal. wala laaj lu tax ñuy tij nit ñi 21h di leen tijji 5h. waaw lu tax fatuñu ñu bëccëg di ñu fat. mais ban loolu c'est une question ah. waaw loolu question nañ ko laaj ñu ñële. man daal bu dee virus bi noctambule ñu wax ñu ko. waaw dama ni Sénégal nañ bàyyi soo defee lii. ñu ne lu tax nga def lii nga def lee ñu ne lu tax nga def lee. mais ban kenn waxul kan moo def li wala. dama ni laajte. waaw man noonu laaj ki dafa laajte dama daal ñi nga xam ñoom lañ ŋànk ñoo ŋànk réew mi nee nañ 21h ñu ñëpp fatu na ñëpp fatu ku bëgg ta fatu nag génn rek. yow daal lii moo yow daal man loolu la man les ordres sont à exécuter sans hésitation ni murmure. L'officier qui les donne en est entièrement responsable. C'est ça. Voilà. ok fatu kuy ndugg na nga teel a ndugg. ok na dem Mbuur. ñun ay étudiants. ci ak Alaaji Ahmed Aïdara. bismillah Macky Sall yaa mën a tëjee. tur yéene kaa ne Macky Sall day tëj na Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak Thiès. waay Samba waaw. dama lay gis nga ñaari région yooyu ci wàllum corona gi waaw. seen cas daa critique lool. mar bi tali waaw. sur quotidien état d'urgence fa tey toftal nañ te na couvre-feu ba. Allahu akbar dama ne la àllarba tey ji lay commencé day 9h ci guddi 21h. wutali na kon 5h du matin di fajar. dama ne la Macky Sall kon dencaat na waa Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak waa Thiès. nitu Dakar ak nitu Thiès. waaw dama ne la téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yëpp ci ñi feebar day ci ñaari région yooyu lanu ne nañ leen tëj 3396 nouveaux cas téeméer ak ñaar yoo xam ne kon danoo dee ci ñaari weer ci Sénégal critique yéene kaay ne ñaar fukki junni ci ay doomu aadama day yoo xam ne danoo corona moo tax nag ba ñu denc waa Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak waa benn dëkk ñaari gaar di Thiès te boo sàgganee nag Marseille itam ci tëj lañ leen jëm ar day taali ak école yi sax dañ leen di tëj de réew mi quotidien ne gis nga état d'urgence boobu ak couvre-feu ba waaw tey lay door 24 heures yéene kaay ne Macky Sall day waaw ma ngay woo ndaw yi nag ngir ñu gunge matuwaay yi nga xam ne kon maanaam dañ koo jël lii quotidien ne moom Macky Sall moomee waaw daal di ne imposé waat nag doomu aadama yi day état d'urgence ba ak couvre-feu waaw noo ko bëggee ngi ñëw de police yi waaw yéene kaay Babacar Jonn ngi ne sénégalais ci boppam kon ñoo mënul dund ak doomu jàngoro ji lee vox populi ak laas ne Dakar ak Thiès day waaw corona gi daa dem ba foofee jël fa titre foncier wala corona ba wulee ñaay de enquête yéene kaay ne te gis nga ñaareelu vague bi Macky Sall day seere na wiis fa de seere na wiis fa ba mu dëgër gaay ci ab réunion woo xam ni kon doon nañ ko amal juróomi waxtu kon ca pale ba waaw njiitu réew mi day ca lay indiwaatee nag état d'urgence ba couvre-feu ba ci Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak ca Thiès léegi ko yéene kaay ne man kay maa lay expliquer lan moo tax ba Macky Sall mi le daal di jël nag dogal bu tar bii bu njëkk ba mooy réunion la ëpp na juróomi waxtu ca pale ba laa wax ñaar 3257 cas Allahu akbar ci weeru décembre bi donc te boo xoolee ñi dee dañ leen a multiplier kon par 6 ñett mbas mi Ndakaaru Ndiaye jël Joob ak Thiès la ñëw jënd fa kër ñeent Antoine Félix Diome day nee na takk der yii danañu taxaw ci dogal yii nga xam ne kon maanaam moom ñu luñ jël Abdoulaye Diouf Sarr ci la témoin yéene kay waaw nee na gis nga nag lii bu continuer nii maanaam day daal yi mën nañoo dem ba dootuñu ko mën a maîtriser Allahu akbar la ilaha illallah évidence yéene kay ne Macky Sall day waaw ñi nga xam ne maanaam dañoo ësle est-ce que mën na leen a téye looloo jar a laaj sur ça ne nees def nag ba yokk kon wàllum état d'urgence joojee waaw daal di dëbal verrouillage ba ca am lu xew je m'explique gis nga article 69 bu constitution bi la dafa am fu mu ko ne rap Macky Sall ci boppam nag loolee lay préparé daal di koy ubbi parce que article 69 constitution ba day may na président Macky Sall mi lay mu décréter kon état d'urgence ak couvre-feu te du jaar ci assemblée nationale googee waaye nag mënta passé fukki fan ak ñaar di 12 jours Macky Sall nag wàllum verrouillage woowee lan nar a déverrouillé waaw Macky Sall ci enquête yéene kay nee na santaane na ngir ñu teg ab feem gu bees stratégie nationale la day xool nu ñu ñaxee nit yi kon faj leen loolee nañ ca jublu dana gaaw termine yéene kay ne sénégalais yi day danañu ñaxu de neex naqari kon danañ leen vacciner laa la wax waaye waa kër docteur day ñoo koy door waaw les ko yéene kay ne Thierno Bocoum kay waaw nee na président Macky Sall ak gouvernement ngam bi lée na ñax yi door ca ñoom nañ doon ko bàyyi faju gi nañu commencé ci Macky Sall gouvernement am bi laa la wax looloy dëgg de luy dal njëkk leen a dal balaa ngay santaane sangu day fekk ngay ragu charité bien ordonnée commence par soi-même anglais naan ko charité begins at home lii quotidien ne waaye
troisième mandat Macky Sall bi lée Antoine Diome lan moo tax gaa yi ragal ko looloo jaral du dara de créé bi moo fi jaar benn ñaar coowal Khalifa Sall bi lée daal di fii jaar Bassirou Diomaye Faye cadre Pastef ci Direct News waaw nee na Antoine Diome moomee boo leen bëggee dégg dëgg dañ koo war a dàq seen poste ministre am bale il doit être démis de ses fonctions de ministre laa la wax waaw Bassirou Diomaye Faye ne Antoine Diome dañ koo war a dàq balaa fay def ab giraawaali goo xam ne kon mën naa taalub réew di une pour tout trop les ko yéene kaa ne waaye ñoom Ousmane Sonko itam def nañu ay erreur yoo xam ne ci dajale xaalis bi lée mais erreur yooyu ñoo sànk Ousmane Sonko Pastef Dakar Times de waaye est-ce que Macky Sall nekkul ne mooy directeur de campagne Ousmane Sonko yéene kaa yi mu daan mi ne waaw parce que laaj wi kat mooy est-ce que Ousmane Sonko mi lée jar na sax muy dajale ay xaalis ak yooyee parce que nii mbir mi di demee kat président Macky Sall ci boppam ak 11 milliards fonds politique am yi lée ak personnel politique am bi lée ak ay télé ma ki rajoom ñoo nar a installé Ousmane Sonko ca pare ba 2024 laa la wax waaw Dakar Times de 2016 ba léegi ni la day njiital APR waaw mais ay erreur la dëkk may ko de popularité Ousmane Sonko waa ji nekk na fi député 2017 jël troisième ci élection présidentielle 2019 tey ci la Ousmane Sonko mooy leader incontestable de l'opposition sénégalaise waaw kii la xale yi bëgg réseaux sociaux yi bëgg kon Ousmane Sonko lan moo ko dese directeur de campagne am bi la di Macky Sall day defal na ko liggéey bi yëpp joxante leen ngay kay moo nar a am weeru mars 2024 passation de pouvoir ci cuune waa nguur gi la Ousmane Sonko nar a demee ba toog ca pale ba tribune yéene kaa ne lu jëm nag ci wàllum fichier électoral bi day ak experts yi waaw Abdoulaye Wade ak waa PDS ña ngay sàkku nag ñoom la ñu moom box boobu ne PDS kay la ñuy sàkku daal mooy seen place ci processus d'audit bi la fichier bi ak réforme loi électorale yi libération yéene kaa ne waaye révélation la de mission inspection générale d'État ba jëm nag ca conseil économique social et environnemental gars yi Mimi Touré ci boppam lañ bëgg a jot de waaw moom lañ nar a daaneel de c'est la cible de parce que vérification yooyu yee ndekete yorinu 2020 bi kese la way Samba équipe ba juróom benn inspecteurs généraux d'État jot nañ seen ordre de mission ba pare kay le quotidien yéene kaa ne Cheikh ba day directeur u caisse de dépôt et consignation ubbi na caisse ka de waaw Cheikh Ahmed Tidiane ba day nee na ñoom daal seen ambition ca CDC waaw abila mooy mobiliser nag ay ressources ngir askan wi Cheikh ba day ci lu jëm nag ci wàllu Médina nee na lu jëmale réewam kanam ak lu jëmale goxam boobee Médina kanam moo tax moom candidat la ca mairie bu Médina te nee na nag candidat à la candidature la parce que nag moom Cheikh Ba daa bokk ci kuréel Benno Bokk Yaakaar kon candidat à la candidature la ca mairie bu Médina Direct News de Mamadou Lamine Diallo day coowal Petro-Tim bi lé waaw nee na justice bi non mën ta suulee noonu dossier bi noonu rek loolu day yomb torop dossier Petro-Tim pétrole bi la ñu bëgg a xëy rek ne suul nañ ko loolu mënul ne Mamadou Lamine Diallo day ci tribune yéene kaay ci lu jëm ci wàllum coowal Petro-Tim gi lé Aliou Gaz waaw nee na wàllum njuuj njaaj tappale am na ca laa la wax il y a bien faux en écriture publique dans l'affaire Petro-Tim ñëf dem naa ca football ba Walfadjri ne Teungueth FC day waaw daal dinay qualifié nag ca poule Ligue des Champions daal dinay éliminé kon Raja bu Casablanca